parce que amuñu luñu neex man la mam Diama Kane membre de la synergie autour du changement au niveau de Joao Fall wa liñu dajalé nak c'est tout simple sama camarade Ndiaye wax nako légui wa surtout ñun jigen ñi nga xamné dañu bokku ci la synergie autour du développement ñun jigen ñi man ci walu jigen ñi surtout ci lay wax ga damay wax ci mag ñi wax ci ndaw ñi wax ci goor ñi waye jigen ñi la gëna représenter di leen waxal parce que jigen ñi boy xol ñoo ci gëna sonu jigenu Joao Fall ku ne xamé na leen né ay jigenu faq dekk lañ jigenu Joao Fall ku ne xamé na leen ni ay jigenu talatay ndeer lañ jigenu Joao Fall ku ne xam na né ay alil sutowé jaata lañ parce que jigenu Joao Fall ñoy xey nek ci port bi di bana bana suñu nekul ci port bi ñu ngi ci xelkom bi di défar geejgi buñu nekul ci xelkom bi ñu ngi ci tan bi di défar kettax buñu waccé ag sen kër wara mëna topato sen njabot ak seen borom kër ñu tok di xaar ndox ba 3h du matin ñaari paan yang fay am pour sa dom mëna sangu mëna jàngé muy lu metti muy lu ñu nakarlu muy lo xamanteni joy nañ ko fu nekk té lool nak dafa yagg depuis Joao nekk commune en 1966 ba tay ji man bama xamé ba tay Joao dañu am problème ndox légi nak xolal lolou jigenu Joao Fall diko dundu té Joao kër gu bax go dugg jigenu ko tabax duggal ci njabotam ñu war leena jappalé ci côté bobu parce que ñun ñoy yenn Joao benn jigen amatu fi loss bu bax wala dënd bu bax ndax xaarum ndox mu nekk lu metti lu yag mbalit ñi yéla ko gissal sen bop Joao yépp mbalit la tay bo démé ci district sanitaire bi bo len laajé ban fièvre mo len gëna sonal dañ nan la biir buy daw ndaw ñi Joao à chaque fois xalé sen biir yaangi daw ndax lan man fama dëkk defna fa 20 ans té awma ndox ndox mu may jënd gourte 100 francs la koy jëndé 20 litres yeen condition d'hygiène lañ ko duyé man xawmako samay doom mom lañuy naan parce que awma luma neex té il faut ñu naan xolle lolu dëkk ci salté dëkk ci ñak ndox ndox boko amul do set do lap sa doom du set sa doom du lap Joao timis bu passé ñëmé wo genn sa doom ñëmé wu te genn koñ yépp la ndëm wa koñ ñi mën nañ ko sédé Joao dafa la ndëm kiris amul pañ bu lèr au niveau de Joao Fall timis bu joté do genn parce que insécurité bi nek au niveau de Joao Fall. Joao moy deuk ba nga xamanteni bo amé gan da ngay rouss chaque 2 jours délestage. 7 heures de temps da ngoy tok do am courant. Xolal lolu ak yenen ak yenen ak yenen chômage bi ci jeune yi bari na. Légui autorité yi ngeen may ma rek waw chômage bi ci jeune yi bari na trop Joao Fall dañu sonu. Joao Fall est une naine par rapport à l'électrification. Joao Fall est une naine par rapport à l'hydraulique. Wa Joao Fall dal metti na trop ci ndaw ñi ci mag ñi ci gon ñi ci jigen légui nak ñu am un ministre de la république une autorité étatique ba nga xamanteni ñun ci mom lañu yaakar pour mu faral ñu sunu ay rongoñ bu ñe def ay djégo ci walum ndox ñun jigen ñu gis sunu bop def ay djégo ci walum courant ñun mère de famille ñu gis sunu bop deful loolu lu dum jël ay millions nan ñu kay lañu fecc kay lañu way kay lañu nos ñun loolu dundu ñu amuñu tax bal nga ne nan nak wa ñun na wax ba du ala fe taluñu ko ñun jigen Joao Fall taluñu da di nañ def la tout nak ba festival bi lu tu ndax ne bon nako daaw mu neex mu ne ran dama koy bisat nous sommes contre la sac est contre ce festival jigen Joao Fall elles sont contre ce festival ñun Joao warna passer fi lolu mo ñu yëkëti ñun ñëpp ñu bayyi suñu yitté bayyi suñu njabot ñoo taxaw fi diko joytu pour adina degluñu pour Sénégal degluñu pour international degluñu pour Joao Fall degluñu.